Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baax di leen baax di leen jox seen wàccal bu baax a baax di rafetlu tamit ànd bi ngeen ànd ak suñu seen internet bi di Rafah TV la chaîne de télévision culturelle et religieuse ñu fas yéene ànd seq jotaay waxtaan ak ndaw bi waa fondation Ande Jëfal Serigne Saliou ci jotaay boobu nag fas yéene ànd ak Serigne fas yéene ànd ak Badji Saliou Ndiaye nekk jawriñ national bu fondation Ande Jëfal Serigne Saliou waaye itam sunu beneen jawriñ bi borom sant bu Sila Serigne Asbamba Sila nekk jawriñ international chargé de communication te xam naa bala ñuy dem ci tontu ak laaj rek dama leen di bàyyi leen di yokk mbokk internet Rafah TV Serigne Badji Saliou Ndiaye ñu dañ lay ziar nag ginnaaw yooyu ziar bi sa kàddu nuyoo lan la. waaleykum salaam Serigne Sini maa ngi lay ziar bu baax di la delloo nuyoo di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba ji noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di ko ñaanal moom itam suñu borom defal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Saliou gi yëpp di leen nuyu di nuyu waa daara ji fondation Ande Jëfal Serigne Saliou di nuyu Bayas Bamba Sile mi ñu langool di jëwriñ communication di la ziar di ziar waa Rafah TV yëpp. Serigne Badji Saliou Ndiaye ci nuyu bu am solo ko xam si ne moom wax suñu mbokk internet Serigne Asbamba Sila ñu ngi leen di ziar rek naan yóbbu ziar sa kàddu yi yow ok jërëjëf sëñ Sini Touré ñu ngi lay ziar bu baax xam naa sant yi moom buñ ko mënoon a tuub waaye nan la ko kiyee rek ñu ngi lay nuyu di la fay nuyoo di nuyu suñu jëwriñ ji ni jàkkaarloo muy Badji Saliou di nuyu mbokk internet yu Rafah TV di leen siyaar fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu waa fondation Ande Jëfal Serigne Saliou di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér di nuyu suñu jëwriñ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou yàlla suñu borom tamit ñuy ñaan mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal kër gi nga xamante ni fi la nekk muy Rafah TV yàlla suñu borom dooleel ko mu gën a nekk ci kaw di am mbégte ak kontaante ñëwaat fi beneen yoon fas yéene fee amalaat yeneen liggéey di amal émission bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene seq yéen di la jox kàddu gi ba dellu si waat incha allah. jërëjëf sëñ Asbamba Sila ñu ngi lay jaajëfal baax ma ci kàddu yu am solo yooyu di la wax tamit dañ leen ak jàmm ci kër gi di Rafah TV ñu fas yéene waxtaan ci li nga xam si ne mooy fondation Ande Jëfal Serigne Saliou bu ñu bëggoon a xam taarix ak association Ande Jëfal Serigne Saliou fondation Ande Jëfal Serigne Saliou Serigne Badji Saliou Ndiaye lan nga may wax. waa kay jërëjëf jëwriñ alhamdulilah di nuyu mbooleem nag kilifa yi nekk ci fondation bi di ci jiital suñu jëwriñ universel Serigne Amsa Ndiaye di ko ziar bu baax ak bàjjan may mi jiite soxna yi ak mbooleem kilifa yëpp jëwriñu zone yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay sëñ si ni taarixu fondation Ande Jëfal Serigne Saliou mu ngi sosoo ci ab xalaat bu bàyyikoo ci jëwriñ jooju ma tudd léegi muy jëwriñ Amsa mu Serigne Saliou moom moo ko xalaat amoon xalaat bi sëriñ bi jaarale ko ci moom mu nekk ca bitim réew amoon yéene liggéeyal Serigne Saliou taxawal fondation Ande Jëfal Serigne Saliou ci tënk rek bi mu ko xalaatee dafa tijji benn groupe boo xam ne ay xaritam ak ay xameem ak ay donga tarbiya yoo xam ne ci daara ji lañ ne woon ñoo ci daje ci noonu la koy wéyal ba mu yàgg rek ñu wët tur wi mu xalaat ko muy fondation Ande Jëfal Serigne Saliou mu dikkal ko ci tawfeexu sëriñ bi muy tur kéemaane woo xam ne noonu la ñu tuddee daara ji muy fondation Ande Jëfal Serigne Saliou loolu nag mi ngi am ci atum 2019 jàpp 2020 ginnaaw bu loolu amee itam ba daara ji taxaw noonu ban taxawal groupe boobu ñu xam ne dafa war a yaatu dafa war a law ci biir réew mi ak bitim réew dañ ci war a woo ndaw ñëpp ak jullit yëpp rawatina waa kër Serigne Saliou yi ak soppeem yi boobu fekk na it daara yu bari ñu ngi woon ci réew mi ay fondation ak ay association ak ay daayira yi Serigne Saliou waaye Serigne bi moom mbiroom daanaka li ñuy wax rek asamaan la
ci noonu itam ci lañ ne daal ginnaaw bala ñoo def dara wala ñu ciy doxal dara wala ñu ciy wéyal dara li ñu war a njëkk a def mooy dem waxtaan ceeg Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mi fi nekkal Serigne Saliou ndax mbir boo koy def da nga ciy waxtaan ak kilifa gi da nga ciy laaj ndigal ci la ñu dem bustaan fekk ko fa ca wetu Mbour fële ca campement ngee xoox ci daaraam jooju ci atum 2019 bi net jàpp 2020 mois de février fa lañ ko fekk bañ demee ñu waxtaan ceeg moom diis ko xamal ko ne ko daal ay ndaw la ñu bëgg a jóg bëgg a liggéeyal Serigne Saliou doon laaj si ndigal ba xam daal am nañ ci ndigalam déet ci la ñu sëriñ bi xamal nañu am ngeen ndigalul taxawal mbooloo moomu ci la sëñ As mi sax yëkkati kàddu keroog moo doon wax ak sëriñ bi ca bërëb ba ca bustaan sëriñ bi dalal ñu yendu fa ba ngoon mu dalal ñu mu ne ko dañoo bëggoon a xam nag yoon wu mun a jaar ba liggéeyal Serigne Saliou liggéey bu sell ba làq ngërëmam mu doon lu am solo nag ndax li ñu njëkk a def mooy laaji ndigal waaye ban laajee ndigal ba noppi dañoo bëggoon sëriñ bi teg ñu ci yoon bu gën a gaaw yoon wi nga xam ne moo ñuy dollee dimbali ci noonee nag ci la ñu xamal ne ñu man de fi ma nekk rek ci li ma ne ku ñëw ci laa lay teg te it fas naa ko yéene ànd ak yéen daan ne moom day ca kàddoom ya daan ne man day ci daara yi fi sëriñ bi bàyyi ci laa ne ci tool yi fi sëriñ bi bàyyi ci laa nekk ak jumaa yi nga xam ne maa ngi koy tabaxal lislaam bi yëpp di ci liggéeyal sëriñ Touba ci loolu rek laa nekk ku ñëw ma ànd ko ak yow te fas naa ko yéene ànd ak yéen daal di waxtaan ak ñun waxtaan wu yaatu daal ñuy ñaanal ñu daal di jóg ca at mooma daan ne nag kon liggéey bi day daal di door ci lañ commencé yeesal liggéey bi commencé koo yaatal commencé koo fésal ba suñu borom indi ko fi mu yegg si tey waaw ci gàttal daal foofu la liggéey bi dooree. macha allah wax ko sànq si kàddu ne cër ba nga nekk ca bëre ba doon jël ndigal wut ndigal ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké Serigne Cheikh Saliou ibnu Serigne Saliou Mbacké Serigne As Bamba Sylla mi yëkkati woon fay kàddu du ñàkk kon mu dikkaat ci daal rek ci biraat. waaw kay jërëjëf sëñ Séni di rafetlu bu baax intervention bi nga xam ne jëwriñ def na ko daanaka joxe na li ëpp ci mbir mi noonu mu ko waxee rek ci doorte gi noonu la demee woon ndax dañuy wax ne kër boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt ba ndax mënuñ ñu ne dañu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou ñu ni Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo fi nekkal ñuy dem ci noonu ndax jëf ju baax lu mu baax jëfe ko ci ndigal daa gën moo tax ñu ni dañuy dem wuti ji ndigal ci Serigne Cheikh noonu ma ko waxee bi ñu àggee yàlla dogal ma jël kàddu daal di waxtaan ak sëriñ bi xamal ko ne ko ay ndaw lañu yoo xam ne dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Saliou mu daan ne nangul naa leen ko waaye nangul naa leen ko rek buñ la ko boo ci jigee dem mën ngaa dem waaye doo xam foo jëm ñu ne ko nag ñun dañoo bëgg Mbàkke nga teg ñu ci yoon boo xamante ni ci la ñuy liggéeyale sëriñ bi mu daan na ñuy jox ñett yooyu muy daara yi jumaa yi ak tool yi bam ñu ko joxee ba léegi ci ñett yooyu ci la ñu nekk ndax activité principale yi nga xamante ni ñi ngi koy def yépp mooy yi nga xamante ni mooy ndigal yooyu mu ñu joxoon mooy nekk ci tool yi heure bu ko wootee mooy di jël suñu doole ci lu ñu mën di ko def ci daara yi lépp loo xamante ni moom lay woote ci liggéey ci jumaa yeeg mel noonu ñu daal di ko ciy fekk donte kay Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moom ku ne xam na ni mbirum jumaa buy teg xeer kenn du ko yëg moom daanaka immigration rek ngay yëg waaye fu immigration jotee dinañu def suñu kemtulaay kàttan ba fu mu wootee dinañ fa def taxawaay ba war li nga xamante ni mooy addiya yi ñu koy joxit njort bu rafet la ñu am ci ne sëriñ bi mi ngi ñu koy dugal ci jumaa yi ndax nooñu mu ñu ko waxe woon noonu lay def te it xam nañ ne li mu xëy di def ci ay jàkkaatu jumaa ñi fi nekk di wax ay sëriñ di tuddoo Serigne Saliou ci liggéey yëpp buñ doon dajali na yëpp di leen ko jox asaka ji fekkul ci Serigne Cheikh kon dañuy rafet njort ne ñett yi nga xamante ni waxoon nañu ko yëpp ñu ngi góorgóorlu di wàccoo ak moom booba ak léegi nag daara ji wax dëgg yàlla ñu samp ko ci kuréel ci zone yu bari maanaam ci gox yu bari ndax ba muy door bi ñuy jëli ndigal Touba rek la amoon ak Dakar ginnaaw bi lan ci am Thiès Mbour Kaolack Louga ba mën naan la fépp ci biir réew mi daara ji fi mu toll nii am na fa ay cellules ba booba ak léegi it wax dëgg yàlla tànke kanam rek lañ ci gisuñu ci dara loo xamante ni tànk ginnaaw la te année bu nu dem bu ñu la ñu defoon ren bu déwénee lañ koy gën a mën kon dañuy jàpp ne ndigal la ñu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou joxoon ndigal loolu am na fu mu ñu féete.
jërëjëf sëñ As doon na si la ci kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nga ko ci rappel que nañu ñaan ak waa fondation Ande Jëfal Serigne Saliou waa fondation Ande Jëfal Serigne Saliou wax na ko sànq ci kàddu yoo xam si moom la leen Serigne Cheikh Saliou Mbacké wax muy liggéey nañ ko am ci ñett yi ci daara jumaa yi ak tool yi ca ñett yooyu nekk na aussi ñu teew na Serigne Cheikh Saliou Mbacké rawatina nag wàllu jumaa yi fu béréb bu mucc ay fu nekk rek bu fekkee ne moom moo ko moom ñu dem dañuy xalaat ay place ñu nekk nga xalaat leneen leneen moom mu ne ko léegi yàlla laa koy def ngir di doomu aadama yi dem di ko dem ba di ko jàppale nekk lu am solo macha allah ngir di ko ci programme bi nga xam si ne mooy ànd fondation Ande Jëfal Serigne Saliou programme daal waaw fondation Ande Jëfal Serigne Saliou nag programme am daanaka mën naa la dafa tënku ci li nga xamante ni mooy ndigal yi ko sëriñ bi joxoon ndax bi ci njëkk mooy mbooloo moom buy dajee dafa am lu la ñu tënk li la ñu tënk nag mooy carte yi ñu ciy boole ñun ñëpp ndax dafa am ay carte de membre yoo xam ne mooy identifier membre bi war a dugg ci biir daara ji pour ñu mën a identifier mbooloo mi ndax mbooloo mi kat bari na bariwaay boo xamante ni bu doon da ngay ubbi buntu yi rek ku ñëw dugg dana dem ba yow doo ko mën a contrôler waaye dañ ko fexe ba def ko noo xam ne dafa am ay carte de membre ci biir carte de membre ci ay zone maanaam bu dee Touba boo fi waree dugg am na ci kon lay jaarale bu dee Dakar boo fa waree dugg da ngay am ci kon lay jaarale loolu nag ñi yor carte yi ñoom ñooy mën a contrôler ñi nga xamante ni ñooy membre yi ci biir loolu dafa am ay cotisation yi nga xamante ni ma addiya yi ñu joxe addiya yooyu moo ñuy permettre ñu mën di financer suñu activités yi nga xamante ni ñu ngi koy def comme ni ñu ko sëriñ bi joxe woon ci tool yi daara yi ak jumaa yi li nga xamante ni mooy programme bi mooy am nañu fexe nañ ba mbooloo mi ñu dajale ñu tënk ko ci ay commission yi nag am na ci benn commission boo xam ne daanaka mën nañu moo gën a yitteel liggéey bi muy commission culturelle ndax commission culturelle bi ni muy fonctionner mooy ku ne xam na ni lenn ci ndaw yi mel ne man dañu xaw a sàggan léeg-léeg waaye commission culturelle bi daf leen di jubbanti di créer yeneen i groupe di leen jàngal am na si ñoo xamante ni bi ñu bokk ci daara ji mënuñu woon lire mënuñu woon feruñu woon ijji waaye commission culturelle boobu tax na ñoom lépp mu defal leen ko ba nga xamante ni mën nañu lire ñi nga xamante ni sax dañu nekk ay élèves wala yu mel nga xam ne mënuñu lire arabe dañuy jël traduction bi di leen ko jox ñuy lire kon loolu avantage la boo xamante ni fondation bi mu ngi koy jéem a def ci biir membres yi nga xamante ni ñu ngi ci. beneen bi ci topp mooy lu mel ne xelkom tamit bu jotee dañu jóg dem ak bépp moyen bi nga xamante ni da koy laaj ñu def ko. doon woote bu mën a woote. muy ngóob mi muy mbàcc mi woote bu mën a woote daara ji dafay jóg ak moyen bu mu am dem def ko donte que nag dina metti léeg-léeg ndax mbooloo moo xamante ni ay ndaw lañu. ndaw yoo xamante ni daanaka ñu ci bëree bëri buñ mosee dem ca toole booba lay doon daanaka léeg-léeg dañ ciy jàngoonteeg coono yu bëri waaye li ñu wax ne liggéeyal sëriñ bi mënul yomb waaye programme bi noonu lay tëdd beneen bi ci toppit mooy lu jëm ci daara yi ñu ko sëriñ bi waxee woon yemuñu rek ci daara yi sëriñ Cheikh ndax dafa am ay aide sociale yoo xamante ni dañ koy def léeg-léeg bon xamee ne ab daara mi ngi ci biir dëkk bi boo xamante ni am na yitte yoo xamante ni yitte woon na ko fondation bi day jóg sol dàllam jéem a xool nan lay dajalee li mu am dem fa xool yitte boobu mu am mu jéem ko defal ndax ñun dañu jàpp ne ba sëriñ bi ne daara yi rek waxut ay daaraam ndax wax dëgg yàlla ku nekk xam na ni moom dafa mën booram kon ay daaraam moom yaakaar naa ma ngi cey def lam cey def te kenn fekk ko ci kon bu nee daara yi rek saa fa diix ka dañoo jàpp ne ñun ci suñu dégg-dégg mooy lépp luy daara rek sëriñ bi dañoo joxoñ nañu buñ ci mënee dugal suñu loxo ñu dugal ko ci moo tax daanaka buñ xoolee ay daaraam lu ci ëpp mooy li ñuy def siyaar bi ñu koy defal di yóbbu lu jëm ci donga yi wala tool yi ñu dem waaye lu dul loolu action sociale yi ñuy def yu ci ëpp ci yeneen daara yi nga xamante ni ci biir dëkk bi la ñu nekk lañ koy def waaye jëmul sax ci ay daaraam ndax li tax loolu rek mooy déggin gi le fait que mu ni daara rek dañu jàpp ne amul xaaj ji ak seen loolu moom moo tax ñuy doxale noonu. macha allah liggéey boobu solo boobu xam ne fondation Ande Jëfal Serigne Saliou bu ñu koy liggéey ci daara yi ñu ko jàppale ko xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou asbaabu kii Baye Saliou Ndiaye wax na sànq ci wàllu programme bi nga xam si moom la fondation Ande Jëfal Serigne Saliou. yow boo ñu doon éducateur rek ndax fondation bi. ay murid kese ñoo ko seq wala am na yeneen tarix yoo xam ne ñu ci lañ bokk. ok jërëjëf jëwriñ sëñ si di rafetlu kàddu yi sëñ As yi ci leeral yi fondation bi mën naa ne au niveau international wax naa ko léegi ci biir réew mi ak bitim réew mbooleem soppe Serigne Saliou yi ak taalibe Serigne Saliou yi ak ñi nga xamante ne ni ay murid lañu te liggéeyal Serigne Touba rek ñor leen ñoom ñëpp ñu ngi ci biir te ñëpp a sopp Serigne Saliou sax
waaye bu ñu waxee loolu damay gis ne maanaam boo xoolee biir daara ji da nga ciy gis sax ay ndonga tarbiya yoo xam ne sëriñ bi dafa noppi ci ñoom da leen a defar ba pare. bari na ci lool lu ëpp téeméeri mbokki taalibe yoo xam ne ay ndonga tarbiya leen ñu ngi ci biir daara ji. ba ci benn ci sëñ as mi ñu jàkkaarloo rek jaar na ci daara ji. liggéeyal fa sëriñ Saliou ak ñeneen ci mbooleem biir réew mi ak bitim réew. boo xoolee itam ci ndaxam jullit yi yu ci baree bari da nga gis sax ay jamono ci ginnaaw am na ay mbokk taalibe yu bari yu nekkoon boori Tiwaawoon yu ñu ci doon contacter ngir bëgg a tàbbi ci liggéey bi ndax nit ñi moom jullit yëpp benn lañ bu ñu gisee liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal keneen lépp dañu xam ne jaamu yàlla la rek dañ ci bëgg a tàbbi bëgg cee def seen ñax bëgg cee liggéey rawatina waa bitim réew yi da nga ci gis koo xam ne sax bokkul ci yoon wi waaye yéeneem ak tawfeexam mooy dugal ci liggéey bi ndax da ngay gis ne comme ni ko As waxee léegi aide sociale yi di ko def ci daara yi di jënd ay saabu ay mbiskit ay eau de javel di dem ci daara alxuraan yi loolu dafa concerné bépp doomu aadama ak itam dañuy faral di dox ci tooli xelkom yi nga xam ne wax na ko léegi xelkom bu ñu fay dem mbooloo mi dañuy ñëppay dem bu ñu demee dañuy samp dal di togg di jox mbokk taalibe bi boole ko dugg ci tool yi di liggéey daal di fay def ay maanaam indi fa kii santé ay docteur yoo xam ne dañuy ñëw ñu sampal leen dal def fa ay moyen ñuy saytu wér gi yaram mbokk taalibe bi di dugg ci tool yi di leen faj loolu yëpp daara ji da ciy jël ay matuwaay mu doon liggéey bu am solo boo xam ne dafa concerné bépp jullit ba tax na daara ji boo xoolee ci biir région yi ci Sénégal yëpp daanaka am na fa boo demee bitim réew zone Europe zone Argentine zone États-Unis yooyu yëpp mi ngi dox te yàlla xam ne ni ay ndaw ñoo ci ëpp ki ci mag bu amee juróom fukki at ca la yam ki ci mag kon nag daa mel ni mbooloo mi yëpp ñu ngi ciy wuy si te yaakaar naa ne boobu ba léegi saa bu ñu xëyee mbokki taalibe yi di gën di wuy si di la woowee fu nekk nga leen di woo naan maa ngi Ndar nga jox leen waa Ndar waa maa ngi Louga nga jox leen waa Louga ndax fenn fu ci nekk rek foofu féete rek am na ñu fa nekkal daara ji am na sëriñ bu fa nekk di liggéeyal fondation bi. comme soxna Ndeye rek fondation am ci Serigne Saliou. Gaafara Murit Gaafara Tijaan Gaafara Masal Gaafara Magal. wallaahi lépp koo xam si ne boobu la liggéeyal Serigne Saliou. yaa ngi ci biir. jërëjëf mu mel ni am na événement bu mag bu ngeen di waajal. délégation bi bii di ñëw muy ziar général ngeen koy def auprès de Serigne Cheikh Saliou Mbacké ibnu Serigne Saliou ndax mën nga ñu digal ci ziar boobu naka lay demee. ok jërëjëf xam naa balaa ñuy tontu ci laaj boobu da nga laaj suñu bàccelee question bu am solo ndax daara ji ay murit donga ci bokk wala ay tijaan xam naa dama ciy netteel benn anecdote boo xamante ni xañ na su ma ko waxee moom dina ko rappelé wu am na ci benn mbokk taalibe boo xam ne moom du woon murit tijaan la woon nekkoon université Bambey moom yaakaar naa ni Xelkom la gise woon liggéey bi ñëw tàbbi ci fondation bi ñëw tàbbi ci biir fondation bi liggéey bi neex ko loolu moo ko poussé ba daanaka mu bëggoon a bokk ci biir yoon wi ba xamante dafa mujjoon moom am ay jafe-jafe yu metti ak fameem waaye muy nit ku am détermination ci na moom li mu dëgmal ci liggéeyal sëriñ bi bu ko àdduna bi yëpp bàyyi woon du tee da koy def te boobu étudiant la woon ay mbokkam doon ko taxaw ci université ba finalement danoo dem ba ñu ko doon jàppale ñëpp danoo mujjoon téye seen loxo ndax rek doon maanaam bëgg gi mu bëgg Sëriñ Saaliw di dagg ay yitteem di dem Xelkom te fondation bi moom moo taxoon loolu yëpp dal ko waaye fi mu toll nii mi ngi sant yàlla bu baax a baax ndax Sëriñ Tuubaa moom boo ci nekkee début bu méttee lu mu yàgg-yàggam day neex ndax moom dafa man kanamam man ginnaawam loolu moom moo tax li nga xamante nii nag mooy siyaar général bi comme ni nga ko waxee dafay activité boo xamante ni moom mooy rassembler bépp mbokk taalibe boo xamante ni yaa ngi ci biir fondation bi ak foo mën a nekk ci biir réew mi ndax comme ni ñu ko waxee dañu départagé wu daanaka mën na ne année bi benn yoon wala ñaari yoon lañ ci am daje yoo xamante ni ñëpp dinañu ñëw bu dul Xelkom bi assemblée générale bi wala siyaar bi rek la ñu mën a daje boo xamante ni waa Dakar ak Mbour ak Kaolack ak fépp fu zone nekk danañu mën a daje daal di ñëw yegsi ci bis bi nag li tax ñu koy def mooy ci biir wax naa la ne la dafa am lu ñuy laaj mooy ay addiye nag day loo xamante ni ñun moomuñu ko sëriñ bi moo ko moom ndax addiye sëriñ Saliou lañ ko tuddee wax nañ ko léegi ci Xelkom ji addiye yooyu ñuy dajale même bu ñu dem Xelkom ci liggéey ba sax addiye yooyu duñ ko laal maanaam addiye bi ñu wax ne mbokki taalibe yi dañ koy joxe ñu ni addiye sëriñ Saliou la addiye boobu bu ñuy dem Xelkom
ca tool ya duñ ko laal ndax jàpp nañ ne waruñu koo lekk ndax moomuñu ko maanaam fan ko teg lañ koy teg ba joxe ko jot ñu dem jox ko sëriñ bi ba ci siyaar bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal nii lépp luñ ci war a def ci wàllu logistique ci lu ñu dundee ak lépp lu mën di doon addee ji du ko laal dañuy jaayantewaat ci suñu biir loolu mooy dépense wu lépp luñ ci war a def ngir mën a amal bis bi ndax dañu jàpp ne rek addee dafa am ku ko yeyoo ki ko yeyoo mooy Serigne Saliou mi ngi koy laajal kon addee ji bu dee dañ ne addee rek ñun amatuñ ci benn yelleef buñ ci war a def bu dul téye ko ba joxe ko jot ñu dem jox ko borom te borom mooy Serigne Saliou te ki ko fi nekkal mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou loolu moom moo tax ñuy amal siyaar général bi chaque année bu siyaar bi jotee nag mbokki taal bi yëpp dañuy bàyyi ko ku nekk fa nga nekk daal di ñëw zone bu ci nekk ngay jugee ñu daal di def benn ndaje daal di daje fi nga xamante ni mooy ci lieu bi nga xamante ni foofu lan war a defee ndaje mi buñ fa accès daal di fay amal programme bi comme ni ñu ko baaxoo amal muy jàng alxuraan xasida daal di kuréel yi di kuréel ba waxtu bi nga xamante ni moom la sëriñ bi war a ubbi jot bu sëriñ bi ubbee ñu daal di koy siyaar jokkalanteek moom ay kàddu daal di koy jox li nga xamante ni mooy addee ji waaye nag li ëpp solo ci siyaar bi rek mooy mbokki taalibe yi bëgg-bëgg ak yéene bi nga xamante ni moom la ñuy am ci jàkkaarloog jëmm ji sell ji nga xamante ni mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou dangay gis na mbokk yi dañ ciy ñàkk sago ba nga xam ne bu sëriñ bi ubbee rek daanaka mbooloo mi dootoo leen mën a contrôler dafay xaw a dafay désordre dafay am loolu nag miin nañ ko ci ndajam murit ndax murit ak maanaam taalibe ak ki mu bëgg daanaka bu ko gisee du ci am sago loolu moo waral siyaar général bi ñu koy def gi nag li ci ëpp solo mooy njàng man fay def jàng alxuraan xasida sellal ko ba nga xamante ni li sëriñ bi gën a bëgg moom rek lan fay yendoo muy jàng alxuraan xasida kuréel yi di kuréel ba waxtu wi jot ñu ubbi ko ñu daal di sëriñ bi ubbi ñu daal di koy siyaare waaye nag xasida yooyu ñu jàng ak alxuraan yooyu sax nekkul sax ne dañu bàyyi baag rek door ko jamono jii ñuy wax ak yow commission culturelle bi commencé na di def li mu xasida yi nga xamante ni moom lañ war a def ngir ñaanal ci Serigne Saliou ak li nga xamante ni moom mooy kaamil alxuraan yi ndax dañ jàpp ne liggéey bi lu mu rëy rëy kenn lañ koy defal muy Serigne Saliou Serigne Saliou mi ñu koy defal nag moom war nañu ginnaaw ci saayir waaye ci baatin jàpp na ne tey la ñu gën a gis kon nag lépp loo xamante ni mooy bëgg-bëgg muy jàng alxuraan xasida ya ca topp yooyu la ñuy favoriser moom la ñuy jiital lu ciy topp door cee topp li ëpp solo ci kii bi daal xam naa ni ci loolu lay dugg. macha allah muy bés bu mag boo xam si ne ñu ngi koy waajal muy ziara général ñu ko war a def ci Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu war a am le 4 juin bii ñu dëgmal incha allah Serigne Mbacké Saliou Ndiaye comme noonu wax rek ci ziar bi boo ñu doon diggal ay kàddu lay doon. waaw kay jërëjëf jëwriñ Serigne sëñ As matale na ci lu bari wax dëgg fa yàlla ziar bi li ci jiitu te ëpp ci solo rek mooy ndigalu sëriñ bi ndax ziar bi ndax daara ji dafa tënku ci kàddu sëñ Cheikh rek lu ñu ci sëriñ bi digal rek noonu lañ koy doxale ziar bi itam bokk na ci li ñuy njëkk a def bala ñoo jàpp bis wala buñ jàppee bis rek dañuy dem na ko jàpp nañ bis sàngam dañoo bëggoon ndax am nañ ci ndigal sëñ Cheikh ni muy doxee ku ko xam ci wàllu ziar moom day bëgg nga ñëw yëgal ko bu nga ko yëgalee ba pare bu gënee jege nga dellu si ngeen waxtaan ci ziar bi mu ciy defal saa su ne nag tawféex ju rëy fondation bi ci di ñu dimbali ci tawféexam ak darajaam ba saa bu ñu ñëwee rek mu ubbil ñu bunt yi defal ñu ci lu kawe suñu njort di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér nga xam ne day kilifa goo xamante ne booy dox di ànd ak moom daf lay bàyyi xel ndax ànd ak moom yombul ndax fi mu toll ci pas-pas ak yitte ju kawe ci liggéeyu Serigne Touba bi te bëgg kuy sellal tey doxinu murit bëgg ko am yar ak i teggin loolu moo ko gën a yitteel ci nit ñi du mbooloo mu bari muy lool du alal ju bari ji ndax wax nañu ko ci suñu 2e édition ziar bi ñu ko fekkee fële ca daara jee ci gës bu ca Xelkom ci ndigalam bi ñu fa demee nee na moom fii ñu ko fekk du koom la fi wut du mbooloo mu bari mu fi ñëw di ko fi fekk la fi wut waaye liggéeyal yàlla rek moo ko fi bàyyi kooku nag boo ànd ak moom da ngay tënku ci ndigal te ànd ak dal te looy def fexe ba am ci ndigalam daara ji nag di fondation ànd jëfal Serigne Saliou defal na leen tawféex jooju ziar bii bu ñu Serigne Cheikh ne woon nañu bàyyi ba beneen yoon wala nañ ko bàyyi nañ ko defalee nii wala nañ jël li ñu war a ziare ñu yóbbul ko bërëb sàngam kenn du daje noonu lañ koy defee ba tax na bañ fa demee waxtaan ci ak moom
mun nañu bu gënee jege ngeen dellu si nam ñu ko defee at bu nekk noonu la ñu koy defee bu ñu dellu see mu waxtaan ak ñun laaj ñu nu ngeen ko bëggee ci yërmandeem ji ndeysaan dalal ñu defal ñu ci tawfeex ju kawe. kon nag fi ñu toll ci jamono ji rek mooy déglu kàddoom te fan yu néew incha allahu rabbi dinañu gisewaat ak sëriñ bi ci ndigalam waxtaan ak moom bu baax a baax yaakaar naa ne incha allahu rabbi du génne semaine bi waaye li may wax ci ziar bi rek ni ko As waxee li ci ëpp solo te gënal sëriñ bi te mu doon lu am solo ñu ci ñaax mbokki taalibe yépp mooy njàngoom alxuraan bi ak xaside yi. wax na ko léegi waa commission culturelle dañ koy door bu ziar bi jub def ci ay lim yu bari ci xaside yi ak alxuraan ji ak salaatu ala nabi astaghfirullah lu ci waay man muy góor muy jigéen ñu bokk ci daara ji ak ñu bokk ci daara ji loolu dafa bokk ci li ñuy jébal sëriñ bi dañ koy xamal na ko jàng nañ ay nangami téeméeri kaamil xaside ñu wax ko lim yi wax ko lépp loolu da ngay gis buñ ko waxee ni mu koy nangoo day bokk ci bu ñu yegsee ba ci bis bi loolu la ñuy yendoo ba ngoon jàng alxuraan ak xaside di ko durus ak di ko yëkkati mbokk taalibe yépp daje ànd ak dal ñi mën a yor kurus ñi mën a yor xaside kuréel gi di jàng noonu la ñuy féetewoo leneen la ca topp tam gën ñoo yitteel ñu ciy nekk muy bernde sëñ Cheikh bari na mbooloo yoo xamante ne nii bu ñu ñëw ci ñoom moom day bëgg teral nit moo lay defal lépp noo toll ci mbooloo boo nee sëriñ Cheikh maa ngi ñëw ci yow rek waajal na nu mu lay berndeele waaye daara ji sëriñ bi defal na leen tawféex joo xam ne saa bu ñuy ñëw ci kippaaram rek dañuy indaale suñu lépp teggil ko boobu loolu ko gàll woon ci kawam mu doon loo xamante ne ni tawféex ju rëy la ba tax na ñu ngi koy waajal ci bernde ñu ngi koy waajal ci taxawaay ci pas-pas ci yitte mbokki taalibe yi kenn nelawatul guddeeg bëccëg suba ngoon comité de pilotage yi bureau yi bépp kuréel boo xamante ne ni samp nañ ko mu jëm ci lu wàllu organisation ziar bi rek yaa ngi ci liggéey bi yaa ngi ci taxawaay bi yaa ngi ci wàccaay bi ngir ñu jëm ci bis boobu ñu xam ne amuñu lu dul moom te première édition ba ñëpp gis nañ tawféex ju rëy yi ñu ci am deuxième édition bi macha allah ñu jëm ci troisième édition bi di ñaan sëriñ bi fekkaloo ñu ko ak jàmm incha allah. amiin. waaw kay jërëjëf waaw siyaar bi de fi mu toll nii moom daanaka mën nañu ne bu ñu am lenn loo xamante ni ay kàddu yu ñu ci sànni la mooy gën a ñaax mbokki taalibe yi su ñu ànd ak dal ndax dal gi daf ci am solo lool ndax sëriñ Seex jàkkaarloo ak moom daf xaw a jafe ndax day kilifa goo xam ne mën nga jàkkaarloo moom waxtu mu toog fi mu toog day mel ne statut bu ñu fa teg rek ñu baal ma ci kàddu bi du yëngu du raf ndax day toog di la déglu jàpp naa nag kilifa gu mel noonu boo jàkkaarloo moom mu bàyyi lépp lu mu leen def may la yitte toog di la déglu da nga war a am yar ak teggin bu toll ne man koo déglu ba mu wax li nga xamante ni yépp mooy yitteem ci mbokk taalibe yi ndax moom kat Mbàkke amul dara luñ ko mën a jariñ ñun moom rek moo nu mën a jariñ te kàddoom yooyu muy yëkkati di ko jëmale ci ñun muy ay kàddu soññe ak ay kàddu yu ñaax ak kàddu yu delloo nit ñi ci seen borom kàddu yooyu bu nu sañoon mbokki taalibe bi yëpp dañ koy dégg kon moo tax ñuy gën a soññee ci li nga xamante ni mooy dal gi waaye di ci rek soññ bépp membre boo xamante ni membre fondation ànd jëfal Serigne Saliou nga di wax ne bis bi kat bis la boo xamante ni bis bu ñu yitteel la li tax mu yitteel ñu nag mooy ndigal liñ ci am ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou waaye di ci woo képp koo xamante ni bokk nañ ak moom keppaaru Serigne Saliou gi di liggéeyal Serigne Saliou ndax jëmmi Serigne Saliou ji jàpp naa ni jamono yi bu dee wax ay kuréel yuy tuddoo Serigne Saliou moo ëpp ci jamono ji ñu toll ci biir dëkk bi ak li ko wër kon képp koo xamante ni rek yaa ngi tuddoo Serigne Saliou wala képp koo xamante ni murit nga ñu ngi la ci woo di la ko yëgal ndax olof yi kat dañuy wax ne ñu bokk teen ñooy laxasooy gocc kon nag bu fekkee ne ñun ñëpp ñoo bokk ci lenn lu ñu nekk yell na ku nekk ci li nga nekk boo ca nekkee sa morom fekk si la ci ngeen ànd ko ba mu jeex tàkk ndax léeg-léeg dangay dégg ku la posé question ne la fondation Serigne Saliou est-ce que yëpp mënuñu leen woon boole waaye question bi chaque jour benn tontu lay am ndax ñun Serigne Saliou mi ñu liggéeyal
ku ne xam na ni moo góor Xelkom sanc ko def fa fukki daara ak juróom mënoon na koo def benn daara waaye da koy def fukki daara ak juróom ku ci nekk di bay waar kon nag tool bi dafa yaatu boo xamante ni ku ci nekk mën nga nekk fa nga nekk waaw mën nga nekk fa nga nekk di liggéeyal sëriñ bi te teewul kenn du yàqal sa morom dara te jàpp naa ni ñun ñëpp ñoo bokk lenn luñ bëgg kon ñu ngi ci woo ñëpp ñi nga xamante ni ñooy ay fondation yu nekk ci biir dëkk bi ci mel ne daayira Nooru Daarayni sopp Serigne Saliou di ci woo F3S fondation sopp Serigne Saliou di ci woo aussi F3S baneen bi mooy fédération sant Serigne Saliou ak ànd liggéeyal Serigne Saliou di ci woo waa DKS daayira Xidmatu Saalix di ci woo bépp fondation ak fondation bi nga xamante ni mooy fondation Sëñ Fallou nga xamante ni ñoom tamit année bu jot wax dëgg yàlla buñ amee seen siyaar bi dañ ñu koy wax ñu dem ñoom tamit daaw dañoo dagg seen yi te fekk ñu ba Xelkom ndax damay wax ne xew la ci biir dëkk woo nit ñi ñëw loolu yomb na waaye nag boo demee nag ba génn dëkk bi woo nit ñi ñëw da nga xam ñi la yëg ak ñi la yëgul te wax dëgg yàlla dañoo dagg seen yi te daaw ñëw ba foofu fekk ñu fa ànd ak ñun siyaar bi ba mu jeex tàkk ak waa fondation Al Muntaha ñuy woo ñëpp xaj na léegi bi ñu wax ci li nga xamante ni mooy ndigal yi ñu Serigne Cheikh jox dafa am benn boo xamante ni daf ñoo dab te moo tax ñu fàtte koo jox muy benn fanu rajab am benn fanu rajab day bis boo xam ne Serigne Saliou moo ko daan defal boppam ba mu fay nekk bi Serigne bi jógee Serigne Cheikh di ko dundal bi ñu demee nag siyaare ji Serigne Cheikh mu Serigne Saliou wax ko yitte ji daara ji nekk ak liggéey bi mu joxoon fi mu toll mu daan nañu dolleel naa leen ci benn fanu rajab léegi bu jotatee na ngeen ñëw ci kër gi ngeen ko fi màggale nga xamante ni boobu xañ na ndigal lu njëkkee ba mu ñu koy jox man ak jëwriñ la woon ak luy tolloo fukki nit waaye baneen bi mu ñu koy jox mbooloo mi yëpp a teew mu ni dollil naa leen ci la wax dollil naa leen ci benn fanu rajab bu jotee ngeen ñëw fii ci kër gi ànd ko mbokki taalibe yi di ko màggal loolu yëpp nag tawféex la rek joo xamante ni sëriñ bi bëggal nañu ko ndax ay at ñu koy màggal foofu juddoogun kon bu demee ba sëriñ bi joxaat ñu koy dañ ci sant sëriñ Tuubaa rek te xam ne tawféex la macha allah sab ceeg def ci la rek ñun ñëpp ñoo ko bokk liggéeyal seen Saliou rek mooy li mu ñor yàlla may kàttan ak man bañ fekkee le 4 juin bañ amal ziar bi ci anam bi nga xam si ne moom lañ ko bëgg a amal xam naa dafa mel ni waxtu bi leen ci jagleel loolu mat na Serigne Bathie Sadibou Ndiaye nga yëkkati say kàddu rek kàddu yu tàggatoo ak sosaale ci kàddu yu soññee ci comme nañu ko na asba ba defee rek ok jërëjëf ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi waa Rafah TV nga xam ne waxtu wi daaw ñoo ko àndoon ñu def ci liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla dal na xel léegi rek biñ ko dugalee ci comité pilotage bi di ci waxtaan ñëpp xam taxawaay bu am solo biñ ci taxawoon ak yitte ju kawe ji ñu ci defaloon di ñaan Serigne Touba dolli leen ay ndam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ko defee rek ñu soof suñuy kàddu ci soññee suñu as bu am solo bi mu jëm ci bis bi muy ziar bi ñu ngi ciy woo mbooleem mbokki taalibe yëpp rawatina jullit yi di wax ne nag li ma wax léegi rek laay waxaat ziar bi moom sëriñ bi moo naan nii lay demee fii lay amee ñun amuñu lenn lu dul toog ci kanam sëriñ bi saa su ne ni ñu koy defee at bu jot na ko Mbàkke noo ko bëggee waaw noonu rek lañ koy defee moo waral daaw mu jox ñu ndigal ñu def fekk ko Xelkom mbooloo mépp dem fekk ko Xelkom comité organisation bi daal di jiitu ji def fa liggéey bu am solo danañ ci ñëw léegi ci commission yi ba ñu ñëwee ñu def fa liggéey bu am solo taxawal fa lañ fa war a taxawal lépp te daaray gës bu joojee nga xam ne daara ju yees la fondation ànd jëfal Serigne Saliou moo fa njëkk a ziyaare ci daara yi ci bis boobu la ko sëriñ bi doon sanc dañoo njëkk a jox jeena daara sax ban fay waaj a dem 24 heures mu ne nañ dem ci daaray gës bu ji muy tawfeex ju rëy ba ñu ñëwee itam sëriñ bi ni mu baaxoo di def ci mbooloo yi ci suñu mbooloo itam mooy saa bu ñu ñëwee rek mu boole ñoo njabootam gi yëpp ba fi mu ne nii rek njabootam gi ci la ñuy dégganteel ci liggéey bi taxawaay bi wàccaay bi lépp rek Mbàkke ak tawfeex ju rëy yi nga xam ne moom la ñu bëggal ba tax na ñu ngi ci soññ mbooleem kilifa yi jëwriñu zone yëpp di ci soññ mbooleem jëwriñu commission yi waa organisation ñu ngi leen ci soññaat bu baax nelawatuñ guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñu ngi ci wàccaay bi ndax ziar bi muy Touba wala ñu décentraliser ko fu mu ci mën a doon rek daara ji waajal na lépp fu mu ci mën a doon incha allahu rabbi bu ñu sëriñ bi ne woon Daaru Salaam Maodo Mouride la wala Xabbaan wala Bustaan fu mu mën a doon rek pare nañ incha allah bu ko defee rek ak waa commission culturelle ñu ngi ca liggéey ba bu yàgg tàmbali leen njàng mi waa communication sëñ As ba mu commencé liggéey bi ëpp na 4 weer ci ginnaaw di wéyal liggéey bi waa commission sociale surtout muy yóbbalu ndongo yi mooy
saa bu ñu dem Xelkom ñun dañuy baaxoo di jëndaale ay saabu wala mbokki taalibe yi ñoo koy jaayante. waaw dañ koy fàggul ndongo yi ay saabu ay mbiskit ay eau de javel lépp lu baax ci daara ay beñe lépp rek mbokki taalibe yi dañ koy dajale ñu def ko loo xam ne daal buñ ko jalee day taw feexe loolu mooy nekk yóbbalu ndongo yi ñu ngi ciy soññaat waa commission sociale ñu ngi ci liggéey bi bu baax a baax di ci soññi mbokki taalibe yi yépp nag ndax day yitte ju kawe bu ñuy dem ca daara ja di fekki sëriñ bi suñu jëwriñu tout tànk yañ fay fekk ñu indil leen ay sërite yoo xam ne bu ñu ko gisee seen xol dana sedd donte dara manqué wu fa nag waaye loolu dafa bokk ci yoonu murit ba tax na ñu ngi ciy soññ waa commission sociale bu baax waa commission santé ñi ngi waajal ñi ngi def lépp lu ñu mën ñoom itam waa commission sécurité bàyyiwuñu kenn waa commission finance fan yi yëpp ñu ngi fëggante ay dënd gaay ak ñoom ci liggéey bi ak taxawaay bi waaye bëgg rek lépp mucc ayib bu ko defee ñi ngi soññaat ñëpp di soññ soxna yi di soññ góor yàlla ñu fonk laxasaay yi fexe ba laxasaayu daara ji ci góor yàlla yeeg soxna yi ñu wàccoo ak moom te matale lépp loo xam ne daara ji mi ngi koy laaj ci bis bi te jéem a ñëw ànd ak pas-pas ban daan àndal te yokku ko yar ban daan àndal te yokku ko pastéef bi ak bëgg sëriñ bi lu ñu tàggoo ak suñu sago bu ñu toogee ci kanam sëriñ bi ngallaawaay nañu gën a maîtriser suñu jëmm yi ndax sëñ Cheikh moom ku ne xam na ne ku xamoon sëriñ Saliou fekke dara ci moom wala nga dégg dara ci moom boo nee jàkk sëriñ Cheikh ci doxinam ak waxinam ak ab toogaayam sa xel dina nekk ci sëriñ Saliou te nag ñu ngi koy ñaanal Mbàkke wax dëgg yàlla sëriñ bi dem na waaye nammuñu ko ndax sëriñ Cheikh mi ngi ñuy wettali bu baax di ko ñaanal di ñaanal njabootam gépp di soññaat mbokki taalibe bi yëpp rek di ci jiital sama jëmm ji boo ko defee ñu gën a góorgóorlu bu baax rek incha allah di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko jàmm incha allah. jërëjëf sëriñ Bathie Saliou Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yooyu. Asbaba Sylla. kan tàggatoo yan lay doon. waaw kay jërëjëf xanaa sant leen bu baax ci jàppandal gi ndax comme ni ko jëwriñ waxee daaw bi ñuy ci heure bi Rafah TV la ñu nekkoon di def jataay bu mel nii àndoon ak ñoom it daaw ci liggéey bi ci couverture bi wax dëgg yàlla mu doon loo xam ne dañ ci am satisfaction bu am solo non seulement ci liggéey bi ak set gi ak sell gi waaye ki nga xamante ni mooy borom kër gi Mourtala daanaka ci ginnaaw bi li ma jox ci ay membre yoo xamante ni dañuy jaar ci moom di ñëw ci fondation bi dafa bari te loolu satisfaction la ndax le fait que li ngay bëgg mooy yokkute nga liggéey ak benn organe am ci satisfaction boobu maanaam li naan li nga jàppoon ba mel nii boo ko bàyyee ci jig na la wax dëgg yàlla di ko sant di ko gërëm ci ubbeeku gi yaatal gi ndax wax dëgg yàlla Rafah TV moom suñu kër la kon ñi ngi sant waa kër gi yëpp kàddu yu soññee moom daanaka li ci jëwriñ wax doy na sëkk gën a yokk daal gi rek di leen sant di leen gërëm di sant yow mi nga xamante ni sant rek xaw a yàq xam naa moom Mourtala bay ba mu ceeb bu bari teg fi rek non jërëjëf. jërëjëf Serigne Asbaba Sylla nekk jëwriñ international communication fondation am ñoom Serigne Saliou ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax waaye naka noonu ñoo ngi jaajëf Bathie Saliou Ndiaye nekk jëwriñ international fondation am ñoom Serigne Saliou amoon nañu teg bànneex ànd ak yéen jotaay bi di leen ñaanal bis boobu xam si ne moom leen déggoon ngeen def ko tàmbali bismilaahi rahmaani rahiim alhamdulilah. mu dàq ya xam si ne moo ngeen weesu. di jaajëf di mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen information jërë ngeen jëf. jërëjëf. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.